Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Notre thème de cette semaine va porter sur les méfaits de la fornication. La fornication, chers frères en islam, est une relation sexuelle entre un homme et une femme ou entre une fille et un garçon qui ne sont pas mariés, ou liés par un lien conjugal reconnu et accepté par l'islam. Elle fait partie des péchés capitaux que l'islam qualifie d'abomination. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans le Saint-Coran: وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا. Fuyez le péché de la chair qui est la fornication, car c'est une abomination, une voie périlleuse et pleine d'embûches. Et il faut le dire, les spécialistes de la santé ont nettement affirmé que la première cause des MST, c'est-à-dire des maladies sexuellement transmissibles, demeure et reste le libertinage sexuel, pour ne pas dire la fornication. Donc la meilleure manière pour se protéger des MST, c'est de s'abstenir jusqu'au mariage pour les non-mariés et d'être fidèle envers son partenaire pour les mariés. Le prophète Muhammad alayhi salam nous dit qu'il n'y a pas un péché beaucoup plus grave auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala qu'une goutte de sperme qu'introduit un homme dans l'utérus d'une femme qu'il n'a pas mariée. Ma min zanbin a'zamu inda Allah ta'ala min nutfatin wada'aha rajulun fi farjin la yahillu lah. Il nous dit il n'y a pas un péché beaucoup plus grave auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala qu'une goutte de sperme qu'introduit un homme dans l'utérus d'une femme qu'il n'a pas mariée. La fornication, chers frères en islam, présente des conséquences néfastes en ce bas monde et à l'au-delà même. Le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nous dit: Ittaqu zina fa inna fihi sitta khisal, thalathun fi dunya wa thalathun fi al-akhirah. Évitez la fornication, car elle présente 6 dangers, 3 qui vont apparaître en ce bas monde et les 3 autres à l'au-delà. Les 3 dangers qui vont apparaître en ce bas monde sont les suivants: la disparition de la splendeur du visage, une courte vie ou une espérance de vie courte et une pauvreté permanente. Quant à ceux de l'au-delà, c'est le courroux d'Allah subhanahu wa ta'ala d'abord. Le mauvais compte est un châtiment en enfer. Donc celui ou celle qui s'adonne à la fornication aura une espérance de vie courte et sera dans une pauvreté extrême et permanente. Et au jour dernier, il sera déshonoré par Allah subhanahu wa ta'ala. Le prophète Muhammad alayhi salam, chers frères en islam, exhorte les jeunes de sa communauté à se marier très tôt pour ne pas tomber, n'est-ce pas, dans la fornication. Ya ma'ashara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu araddu lil basar wa ahsanu lil farj. Ô jeunes gens, celui d'entre vous qui a les moyens de se marier, qu'il le fasse, car seule l'union conjugale ou le mariage peut vous préserver du péché du regard et de la fornication. Par la gravité de ce péché qu'est la fornication, la législation islamique inflige des sanctions exemplaires à tout musulman coupable de fornication. Par conséquent, si on prend un homme ou une femme en flagrant délit en train de s'adonner à la fornication, ils seront tous lapidés à mort.
s'ils étaient bien entendu déjà mariés, et recevront chacun 100 coups de fouet s'ils sont des célibataires, c'est-à-dire des non-mariés. Et l'homme sera expulsé de son pays d'origine pour une année ferme. C'est ainsi qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous dit: الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Vous infligerez à la femme comme à l'homme coupable de fornication 100 coups de fouet chacun, s'ils sont bien entendu des non-mariés. Le prophète Mohammed alayhi salam, chers frères en islam, nous dit que celui qui commet la fornication n'est plus croyant au moment de commettre, bien entendu, son forfait. Et s'il rend l'âme en pareille circonstance, il meurt mécréant. La yazni azani hina yazni wa huwa mu'min. Il dit que le fornicateur n'est plus croyant au moment où il est en train de commettre son acte. Chers frères en islam, Allah subhanahu wa ta'ala va tourner le dos aux fornicateurs au jour dernier. Il ne va pas leur adresser la parole et ils seront sévèrement châtiés. Le prophète Mohammed alayhi salam nous le dit: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Il nous dit, il y a 3 personnes qu'Allah subhanahu wa ta'ala n'adressera pas la parole au jour dernier. Il ne va pas les purifier et ils subiront un terrible châtiment. Premièrement, un père de famille qui s'adonne à la fornication. Deuxièmement, un dirigeant ou un roi qui ne dit jamais la vérité. Troisièmement, un pauvre arrogant. Pour vous dire que la fornication est un grand péché, une pratique que l'islam qualifie d'abomination. Que tout musulman qui croit fermement en Allah subhanahu wa ta'ala et au jour dernier doit fuir. L'islam instaure la polygamie pour barrer la route à la fornication. Si votre épouse ne vous suffit plus, vous avez la possibilité d'en avoir jusqu'à 4, avec bien entendu le respect strict des règles de la polygamie. Chers frères en islam, à chaque fois que vous avez l'intention de commettre la fornication, pensez à la mort, qui est une épreuve qui peut survenir à n'importe quel moment et à n'importe quelle circonstance. Et sachez que chaque serviteur sera ressuscité dans l'état par lequel la mort l'a trouvé. Et personne, je dis bien, et personne ne souhaite mourir dans des circonstances qu'il va regretter amèrement au jour dernier auprès de son Seigneur, Allah subhanahu wa ta'ala. Le prophète nous le dit: Kullu abdin yub'athu ala ma mata alayhi. Chaque serviteur sera ressuscité au jour dernier dans l'état par lequel la mort l'a trouvé. Donc, chers frères et sœurs en islam, évitez ce péché qu'est la fornication, que l'islam qualifie d'abominable. Chers frères en islam, nous voilà au terme de notre rappel. Merci et à la prochaine. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. tey nag sunu tomb waxtaan mooy aju ci danger yi nga xam ne dafa nekk ci bàkkaar bi di njaaloo di mooy yàlla nu koy wax fornication. mbokk yi xam ngeen ni bàkkaar bii di njaaloo dafa bokk ci alkabair, yàlla boole ko ci bàkkaar yu mag yi.
te alkabaayir buñ koy firi mooy bépp bàkkaar boo xam ne yàlla def ci diggee duma fii ci àdduna ak ci àllaaxira. kon njaaloo muy mooy yàlla di fornication dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi. dafa nekk bàkkaar boo xam ne dafa garaaw lool ba tax na sax gis nga yàlla ba mu koy xaraamal dafa ni sax bu leen ko jege. la mu ca namm mooy bu leen jege yoon yi nga xam ne mën na leen yóbbe ci bàkkaar boobu. lu mel ne xool jigéen joo takkul, lu mel ne di wéeteeg jigéen joo xam ne takkuloo ko, lu mel ne di miinanteeg jigéen joo xam ne takkuloo ko, ndax loolu yépp mën na la yóbbu ci nga tabbi ci bàkkaar boobu di njaaloo. moo tax yàlla mu ne wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila. bu leen jege bàkkaar bii di njaaloo ndax ñaawteef gu mag la waaye tamit yoon wu ñaaw la tamit. boo gisee ulama yi nga xam ne seen xel dafa màcc ci wàllu wér-gu-yaramu doomu aadama muy les spécialistes de la santé dem nañu ba gis ni sax tey première cause MST muy maladie sexuellement transmissible yi di jàngoro yoo xam ne dafay jóge ci wàllu sëy première cause ba la ko waral mooy njaaloo muy mooy yàlla infidélité. di mooy yàlla wala nga am soxna ba noppi doo ca yem loolu bokk na tey ci cause u MST yi tey. moo tax tey meilleure manière pour nit ki mën a fegu ci MST yooyu mooy nga abstenir tey sa bopp sàmm sa bopp ba yàlla dimbali la may la soxna wala bu dee ku jigéen ki yàlla may la boroom kër. ñi nga xam ne tamit nekk nañu ci buumu sëy tamit nanu yam ca ka leen yàlla booleel. bu dee ku góor ki la na nga yem kese soxna, bu dee soxna sa la na nga yem ci sa boroom kër. bu dee waa gi dem nga ba mënatoo yem ci sa soxna islam ubbil na la bunt pour nga mën a takk keneen. loolu yépp pour moytu li nga xam ni mooy njaaloo moo tax. bàkkaar bii di njaaloo nag mbokk yi dafa nekk bàkkaar boo xam ne dafa garaaw lool ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni amul bàkkaar bu gën a mag góor di toqal, ngeen baal ma ci kàddu gi, toqal ma ne yow mu spermam ci kanamu ndaw soo xam ni takku ko. moo tax alayhi salaam mu ni ma min zanbin a'zamu inda allahi taala min nutfatin wadaha rajulun fi farjin la yaxillu la. mu ni amul bàkkaar bu gën a màgg fa yàlla nit ki di toqal ma ne yow ci kanamu ndaw soo xam ne kooku daganu ko, kooku takku ko. pour wan leen kon danger bi nga xam ne moo nekk ci bàkkaar bii di njaaloo. njaaloo nag garaaw na garaaw goo xam ne la ca nekk ci ay musiba kenn xamul nu mu toll. sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen ko moytu moom njaaloo ndax kat juróom-benn musiba mi ngi ci. ñett yi fii ci àdduna la ko yàlla di wan, yeneen ñett yi ci àllaxira la ko yàlla di xaare. moo tax mu ne ittaqu zina fa inna fihi sitta xisaal salaatun fi dunya wa thalaatun fi al-axira. fa amma allati fi dunya fa dhahabu bahaa'u al-wajhi wa qasru al-umur wa dawaamu al-faqr. wa amma allati fi al-axira fa suxtu llahi taala wa suu al-xisaab wal adaab bin-naar. mu na ngeen moytu bàkkaar bii di njaaloo ndax juróom benn musiba mi ngi ci bàkkaar bi. ñett ñi fii ci àdduna la te mooy yi képp koo xam ne yaa ngi takkoo ak njaaloo di mooy yàlla nee na sa leeru kanam dafay dañ. xam nga ab jullit bu takkoo di jaamu yàlla am na leer gu yàlla def sa jë. nee na ku sax ci njaaloo nag sa leer googu day fay, danga koy ñàkk. benn ñaareel ba ku sax ci njaaloo sa fan day gàtt, da ngay am espérance de vie bu gàtt. moo tax mbokk yi képp koo xam ne bëgg nga gudd fan na nga tàggoo moytu bàkkaar bi di nga xam ne mooy njaaloo. njaaloo kat du gudd fan mukk. ñetteel ba mooy day takkoo ak ñàkk. ku ko gis rek da nga koy yërëm, ci ay jafe-jafe rek lay nekk. kon ñett yii mooy musiba yi nga xam ni fii la ko yàlla di won ci àdduna. mooy sa leeru imaan day dañ, nga gàtt fan, takkoo ak ñàkk. mu des nag ñett yi ci àllaaxira. nee na bu àllaaxira nag fa suxtullahi taala yàlla daf lay jéppi. te ku yàlla jéppi moom sa kër mooy jahannama rek, yàlla na si yàlla musal.
ñaareel ba mooy wasuul xisaab yàlla na la régler wu ñaaw te képp ku yàlla régler wu ñaaw kooku moom doo jëlee ndam àllaaxira sa kër safara lay doon yenn si yàlla musal. ñetteel ba mooy wal adab bin naar yàlla sànni la ci mbugalum safara daal di lay toroxal loolu nga cey jële ci ay musiba. kon bàkkaar bii di njaaloo mbokk yi nekk na bàkkaar boo xam ni bu garaaw la boo xam ne noonu koy wattandikul suñu bopp waaye itam di ko wattandikul bépp jullit rawatina jeunes yi. gis nga pour dimbale jeunes yi nu mucc ci bàkkaar bii di njaaloo moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen ñaax ci nu gaaw a jenki soxna. te boo xoolee sunu mag ñi démb sax pour fegal seen njaboot ak seen askan njaaloo moo tax daan teel a takkal xale bu góor bi soxna. bu dee xale bu jigéen nu teel ko dugal ci néegu sëy pour mu mën a mucc ci bàkkaar bi nga xam ne mooy njaaloo. gis nga moo tax sallallahu alayhi wa sallam kon di ñaax jeunes yi nu gaaw jenki soxna pour mën a fegu ci njaaloo. moo tax mu ne yaa ma'ashara shabab man istataa minkum al-baa'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. mu yéen ndaw ñi képp ku ci mën am moyen jenk soxna na nga gaaw jenc ndax jenk soxna googu na la fegal ci ñaari bàkkaar. benn mooy bàkkaaru bët xool lu xaraam ñaareel ba mooy da la mën a dimbale ba nga takk sa tubéy ba doo tabbi ci njaaloo. gis nga gravité bi nga xam ne moo nekk ci bàkkaar bii di njaaloo moo tax shariatul islamiya ni xale bu góor ak xale bu jigéen bu nu njaaloowee te fekk ay célibataire lanu mosuñu dugg ci néegu sëy nañ leen jàpp ku ci ñoom ku nekk ci ñoom caw la téeméeri yar. buñ leen cawee téeméeri yar ku góor ki nañ ko jël exilé ko génne ko réew ma at mu soogee duggaat ci réew ma. moo tax yàlla mu ne azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waahidin minhuma mi'ata jalda. mu ni xale bu jigéen bi ak xale bu góor bi bu nu njaaloowee nañ leen jàpp ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk nu caw la téeméeri yar. bu ko defee ku góor ki moom nañ ko génne réew ma exilé ko at. bu fekkee nag ñoom ñaar dañu njaaloo ku góor ki ku jigéen ki te fekk ñoom ñaar mosoon nañu dugg ci néegu sëy wala sax noo nga ca biir néegu sëy boobaa nañ leen jàpp ñoom ñaar ñëpp rey leen ndax ñooñu dañuy yàq société. moo tax infidélité lu garaaw la ci islam. moo tax kon bépp góor goo xam ne am nga soxna ba noppi tourné di mooy yàlla di njaaloo kooku yaa ngi ci musiba gu rëy kooku moom islam reylu na la. tey bu fekkoon ci islam ranuy attewoo yow dootoo exister ci kon ndax yow yaa ngi yàq société bi yow daana ko benn pombiteer bu nëb nga ci biir saaku pombiteer. moo tax mbokk yi njaaloo nekk bàkkaar bu garaaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ki nga xam ne mi ngi njaaloo di mooy jamono bi mu koy def naka wóor ni kooku moom dindi nañu ngëm yàlla am kooku nekkatul ab jullit kooku bu ca faatoo safara la jëm. moo tax mu ni laa yazni azzaani xiina yazni wa huwa mu'min. nga ne kat nit ki jamono bi nga xam ne mi ngi def bàkkaar bi di njaaloo nekkatul ab jullit moo tax ku ca faatu rek ca kéefër ngay faatu. yàlla subhanahu wa taala nee na ci xadis mu ne yàlla de dina wan ginnaaw képp koo xam ne njaalookat nga woon ëllëg du la xool yawmal qiyaam te ne la tàbbal ci mbugal mu tara te du wax ak yow. moo tax mu ne salaasatun laa yukallimuhum allahu yawma alqiyaama wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim wa lahum adabun alim. mu ñett ngi nii ñoo xam ne ëllëg yawma alqiyaama du ma wax ak ñoom duma leen xool ci sama bëtu yërmande te duma leen sellal tamit te dinaa leen mbugal mu taratar te ñett yooyu ki nga xam ne njaalookat la ca la bokk. mooy paa buy njaaloo kilifa goo xam ne dafa dëkk ci mooy yàlla subhanahu wa taala. bokk na ci ba tey ci danger yi nekk ci musiba gii di njaaloo mbokk yi wax naa ne sànq kii njaaloo jamono bi mu koy def nekkatul ab jullit. loolu na daf ñuy yóbbee ci lan ci nit ki bu demee bay def bàkkaar bi war na bàyyi xel yàlla ndax deekat mën na la dikkal heure bu nekk. gis nga dee nu nekk nit deewe na ko. nit dee na ci biir julli
nit nekk na di mooy yàlla faatu ca anam bu nekk nit faatu na ca te li ci gën a garaaw nag mooy nit ki anam ba nga faatoo ci anam boobu ngay dekkee ëllëg yawmal qiyaam moo tax yonent bi mu ni kullu abdin yubaasu ala ma mata alayhi bépp jaam na nga faatoo rek ëllëg noonu ngay dekkee ci kanamu yàlla te wax dëgg yàlla am na anam yoo xam ne kenn ñaanu ci yàlla dekk ci di mooy yàlla ak soxna soo xam ne takkuloo ko dee fekk la ca ëllëg lan ngay wax yàlla te mbokk yi sunu bakkan yi moomu nu ko de dee heure bu nekk mu dikkal nu moo tax kon bàkkaar bii di adultère di fornication nan ko moytu islam teg na polygamie lépp pour baare nu bañ nu tàbbi ci bàkkaar bi di njaaloo bu fekkee seen soxna doyatu leen dem leen ngeen takk keneen yàlla ubbi na bunt bi ba mu di 4 soxna lépp pour moytandikul la li nga xam ne mooy njaaloo moo tax bu fekkee célibataire nga yàlla neel demal nga takk soxna pour nga mën a fegu mën a takk sa tubéy ba doo tàbbi ci bàkkaar bi di njaaloo kon nag maa ngi ñaax jullit ñëpp nan ko moytul ko tam seen njaboot ndax musiba yi ci nekk ak danger yi nga xam ne moo nekk ci bàkkaar bi di njaaloo te nag képp koo xam ne mos nga njaaloo kooku moom tey dootoo mën a nekk wali yu dootoo ne bokk ci wali yu yàlla yi kooku yàlla daf la cay dàq gis nga am na ñaari bàkkaar yoo xam ne bu ko nit ki mosee def ci dundam benn yoon rek kooku mënatoo nekk wali yu benn nit ki bu xasee ba njaaloo benn yoon ci dundam wala mu góor sàngara ci dundam kooku moom yàlla daf lay dàq ci ñi nga xam ne noo war a nekk ay wali yu ci kaw suuf dootoo ci mën a nekk yal na yàlla may dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wal barakatuh